kenn ku ci ne sa kemtalaayu la ngay am fajatul sa problème ñëpp ci yem na kenn tanewu ci kenn nit ñi liñ tanantee bariwul de ñëpp am problème maa la ko wax waaw léegi nag buñ tolloo foofu sëñ Babacar ne ay yuxi man ana ban kaaraange lan fi yaakaar ilaa ximaaka lu dul sa kaaraange yow yàlla kan moo mën a lijjanti problème bi ku dul yow rek yaa mën décanter situation bi moo tax situation bu ni ci àdduna yàlla rek moo ko mën a décanter suñu waxul ak moom du sotti des fois mu wax loo xam ne da ngay gis ca biir wax ba sax solution yam niy jox waaye nag comme ñun duñ ko déglu sëñ Babacar Si bu fekkoon ñu ngi koy déglu tey def li mu wax parce que situation bi nu nekk kenn mënu ko dindi ku dul yàlla karimu parce que yow aji tedd nga yaa karimu yow mi aji tedd